Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. di dellu rek ni ko alquran di waxe te muy fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin ndax fi àdduna toll dara desetu fi lu dul fàttalante ndax ñi jiitu wax nañu lañu war a wax yépp ñi fi nekk aussi lañuy wax it ñu ngi koy wax kon kenn ku nekk dégg nga li des nag mooy kenn ku nekk la nga déggoon ñu yeesalaat ko pour nga dégg ko dégginu rox bañ ko dégg dégginu nopp ndax dégginu nopp mën nga ko fàtte waaye dégginu rox nag doo ko fàtte te boobu mooy bu am solo bi boobu mooy bu am solo bi ndax yàlla dafa mës a jàpp ni rox su déggee rek day nangu moo tax boo seetloo ca alamul arwaax mu wax ni alastu bi rabbikum rox yépp dellu ca xaalu balaa ba dal di dëggal waaw dal di dëggal amul woon benn rox boo xam ni ci moment boobu tegoon na condition pour dëggal ni yàlla nekkee boromam wala mu teg condition pour weddi kon rox bu déggee dafay nangu waaye bi yàlla dogalee nu wàcce leen ci monde shahada bi nu ñëwee rox bi ànd ak xel ànd ak xol commencé bëgg di bañ commencé di xalaat genn wàll gi yëpp weddiwaat te dëggaloon nañ genn wàll gi yëpp weddiwaat te dëggaloon nañ ndax xol bi commencé na di bëgg di bañ xel bi commencé na di douter waaw ci existence su borom bi mu dem ba ñu dëggaloon weddiwaat te bi leen yàlla waxee alastu bi rabbikum xaalu bala mooy ca topp waaw kon nga xam ni rox lu am solo la looloo tax nitu yàlla yi seen kàddu nopp du ko dégg rox moo koy dégg waaw ndax ñoom bëgguñu mukk véhiculer message boo xam ni li message bi di jur après mooy ñu perte seen temps moo tax rox yi rek la ñuy waxal looloo tax nga mën leen dégg nangul leen te mënoo justifier sax nangu bi waaw nangu boobu delluwul ci sa xel delluwul ci sa xol ci sa rox la dellu waaw que nga mën a dégg rek waat ni lu muy wax dëgg la te mu soo ko teg ba kooku li ko gëm ci yow weesu na sa xol li ko gëm ci yow weesu na sa xel li ko gëm mooy sa rox waaw looloo tax bu iblis bëggee génne dut rek dafay fexe ba écarter rox bi daal di indi xel mi commencé di xalaat bu yàggee mu indi xol bi di ko ci dimbali bu yàggee nit ka xool la ko arrangé ak la ko arrangé wul ba yàgg mu toog ba mu neex ko mu wetti waaw waaye fekk na bu déggaloon roxam rek dem na yoonam waaw ndax rox mënul wetti alastu bi rabbikum xaalu bala te rox yépp fa nekkoon moo tax lu am solo la Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheik sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheik sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif